Bienvenue sur votre chaîne Tempada. Yexina ñu nak télé bu maga mag bi yexina télé bu maga mag bi dugusina ci anytime bi nga xamni nak waxuma la woon kuma fi woowul ma ñew waye buñu ma woowé de lepp tek ko sama loxo damay gëna jog nak ku ne xamna ni tak ba Thaïlande lama fekkon may guerre waye fimni ni Thaïlande jeexna tay nak soxna Zeina mo adama bey di dom ci Viviane sama xarit sama jigen mo xewle bu len dara recc dara du len recc tay ci anytime bi ndax ku ne xamna ni fima meuna dugg du ku nek fay dugg lima fi meuna def du ku nek ko fi def ku ne xamna ni yexina télévision bu mag bi duggusina ke ciop ñewna anytime de l'année anytime de valeur anytime de succès anytime de chopati anytime de la cromoselle mais li lan la ni ci ay anytime de saveur la ilaha illallah saveur ñambur nak ma ak ñom dañu xamanté ku ne xamna ni saveur ñambur ma ak ñom tiawan ma ak ñom magal touba ma ak ñom ngenté ma ak ñom tam xarita corché saveur ñambur ma xam nga ni traiteur yi nek ci aduna bi yeb seen yaay ngi ni mi ngi ni traiteur yi nek ki est traité Aziz Ala Ndiaye ki est traité Biran Nour ki est traité Viviane gis nga ko fi ki est traité Magal Touba keur sonna balé ak yoyu non traiteur bangi ene time bi tay dina waaw li yow tay ki nga may ndil tay la présentateur de lek de namizou hein saveur ñambour ana xalé yi ana xalé yi xalé ñew guñ bouge yi xétu fessel gëtul lan hein non ki ay vesselam amul ci adina ay vesselam direct dubai tanar ya wa gaay yi ma présenter len anytime bi fi lay amé légui légui direct dem len ngeen abonné sur snabo ketchup bouche ketchup ngani ma mani rewmi waaw viviane aha bu defé xew domam ba paré aha kep kuy xew ci sénégal ku ne xamna ni suba king fat place la du yomb sax nañu ko xaar direct ci snabo ketchup lepp dina ko woné fi en direct ba paré suma dawalé tout na dem instagram def fa direct de Allah di laye ngi non mais dom day ci lolé information yaay cool légui lolay jël brefin brefin ki moy lay lay jagn menacer Viviane lepp Viviane ngi ni bras droit Viviane xarit Viviane hein waaw mu del